Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sëriñ Maam Mor Touré maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. Waaw kon ñi ngi lay laaj cosaanu koor moom lañ bëgg a xam cosaanu koor loolu lañ bëgg nga laaxee nu ci biir leeral ñu ko ndax ñi ko fàtte woon fàttaliku ko ñu ko umpale woon it xam ko. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي زدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد برائي barke Sëriñ Tuuba asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ku nekk ci sa tur ak sant di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Maniiru Sëriñ Amdi Fall ak jëwriñu liggéey bi ñëpp rek bàyyiwuñu kenn muy góor di jigéen di mag di ndaw ñu ngi leen di siyaare di leen baalu xaq di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole nu jéggal fas yéene tontu juróomi laaj mu di ay leeral yoo xam ne dafa am mbokk yu ko sàkku ci nun yenn yi di lu jëm ci koor gi ñu dégmal muy saxru ramadan al mubarak di weer wu am solo di weer wu màgg di weer wu tedd mu mel ne danañ seq waxtaan wi sëriñ Aliou Niang ci ay laaj yoo xam ne danañ ko def rek ci juróomi audio yoo xam ne lu jëm ci wàllu koor rek lay doon ngir waajale ko weer wi ñu dégmal bi ci jëkk nag mooy dafa mel ne dafa laaj ne maanaam koor lan mooy cosaanal koor nag yàgg na waaye biñ ci mën a jël rek nga xam ne ci yonent la jaar danañ ci mën a wax fi sunu boroom di wax sayyidatuna Maryama ci alxuraan naan ko baada a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim fa imma tarayinna min albashari ahadan fa xuuli inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma inziyan lim ci jublu mooy maanaam soo bëggee néewal say wax dëgg-dëgg wala nga nekk koo xamante ne soo wooree la ngay wax danañ jàpp ne sa koor gi mënuta ànd ak wax leneen lu dul dëgg maanaam waxal nit ki ne ko dama woor boo ko waxee ne ko dama woor rek dana yëg ne yow am nga gàllankoor gu toll ne li ngay def sunu boroom nga ci sédd ba tax na bëggoo dugg ci ay caaxaan wala leneen lu dul loolu mooy li ko sunu boroom waxoon kon ci sayyidatuna Maryam ci alxuraan ne ko na nga leen wax rek ni leen man dama woor tey daal duma mën a wax ak kenn ndax dama woor te xam ngeen ne koo xam ne dafa indi am mbiram ci sayyidatuna Isa laay wax sayyidatuna Isa koo xamante ne dafa indi ay mbiram muy lu mel ne ëmb doom joo xamante ne xamuñu kan mooy baayam coow la ca nar a fekk ci koo xamante ne kenn xamewu ko ak caaxaan liñ ko waxoon rek maa kaana abuki imraa sawhin wa maa kaanat ummuki baxiyan
mu jékki-jékki rek indi lu mel noonu sunu borom jox ko lay wu toll ne ko nii leen dama woor kon woor am na solo. kon cosaan li nag bi mu wàcc see ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koor dafa nekk loo xamante ne kado la bu sunu boroom jox jullit ñi ndax la ca aju ci ak wér waaye itam la ca aju itam ci ay xéewal muy ak njéggal di lépp rek ci bépp fànn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne suumu tasixu su ngeen wérul woor leen rek bu ngeen wooree rek daal di wér. bari waa na ay feebar yu nekk ci nit yoo xamante ne koor rek moo ko mën a dindi ci moom te loolu docteur yu bari wane nañ ko. waaw Serigne Mamour Touré ñu ngi lay laaj itam ndax koor dafa yem rek ci ñàkk a lekk ñàkk a naan ñàkk a jaxasoog jigéen ndax ci lool rek la yem boo yemee ci loolu rek ndax doy na loolu lan bëgg nga defal nu ci ab leeral ndax fii bu ñu wooree am na ci ay barab yoo xam ne ña ngi fay dem dafa jaar dafa gis yeneen ak yeneen wala nu woor di wax leneen ak yeneen loolu moo tax nu bëgg a xam rek ba xam ndax boo ñàkkee lekk ñàkk a naan ñàkk a jaxasoo jigéen loolu rek doy na ci koor gi. waaw Sidna Aliou bu ñu ñëwee ci sa beneen laaj bi ci des muy ndax koor yem na ci rek ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ndax rek loolu dana doy rek ci nga bañ a def loolu rek waaye nag xëy suba ba jant soo te lekkoo naanu jàpp ne yow loolee nga nekk ak koor la. loolu itam mu mel ne matoon na waxtaanu boppam wu doy sëkk waaye nag ab laaj la kon dañ koy gàttal rek ngir tontu ci loolu mooy déedéet mooy bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi da nga fa fekk sëriñ bi di wax ne summa siyaamu fantabih lam yanazir fi adamil akli faqat la taxtarir fa rubba saa'imin mahal jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. nee na yow miy woor na nga yeewu te bañ a jàpp sa bopp rek ci bañ a lekk kon mu ne la bul woru ndax boo jàppee na lool rek mooy koor kon yaa ngi woru sëriñ bi di la moytuloo nga bañ a woru nag mu ne la yow miy woor na nga yeewu ci bañ a lekk rek defe ne mooy ak koor su ko defee loolu dafay waral nga loru nga woru. mu ne bariwaana koo xam ne mi ngi woor ànd ak mbooloo ma di woor te fekk kooram nga du ca jële lu dul ab xiif. mu daldi ne fa zawmu an yazuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li saxwi. nee na woor mooy da ngay woor bépp cër boo wooree bépp cër bu nekk ci yow danga ko war a wooral comme ni nga jàppe sa bopp ci ñàkk a lekk ñàkk a naan noonu yi ngay jàppe sa cër yëpp ci bu dee bët bi mu bañ a xool lu mu warut a xool, bu dee làmmiñ mu bañ a wax lu mu warut a wax, bu dee tànk bi mu dox lu mu warut a dox, bu dee loxo bi mu jàpp boppam ci fab lu mu warut a fab. kon noonu nga koy topp ba lépp mat. kon loolu la ci sëriñ bi wax ci gàtt. ñi ngi lay laaj itam sëñ Maam Moor maanaam koor gi naka lañ ko
naka lañ koy waajale ci lu bari ci laf bu yaatu, ndax lii dañuy wax joxe suukaru koor mooy aada joo xam ne xëy na fekkoon nañ ko fi, waaye nag am na ñoo xam ne ful nañ ko aw fulin. xëy na buñ ko waxee loolu sax ci suñu réew ma lay dugg Sénégal ak jigéen ña, waaye góor ñi moom képp koo xam ne xam nga xàmmee suukaru koor moom xam nga ne aada la, waaye it di aada ju rafet nan lañ ko mën a defe ba nit ki du ko indil fitna te muy baax ci ki koy joxe baax ca kañ koy jox. waaw sidna lii bu ñëwee ci ñetteelu laaj bi mooy ci làccu yaatu mu di nan lañ koy waajale. lii jëkk ci ki nga xamante ne nar naa woor mooy bu demee lu mel ne nisfu saxbaan ni mu bu weesoo dañuy sopp ci ki nga xamante ne dafa nar a woor diggante boobu maanaam mu xaw a mel ne lu war a wàññi, mel ne luy gàttandu, donte itam nekkul koo xam ne dafay woor fukki fan ak juróom yooyu yëpp, waaye mu bàyyi xel ne am na weer wu nar a ñëw muy weeru koor te fas yéene na ko màng ba mu jeex tàkk. su boobaa nag bu mu ne naa xewlu yu bari ndax bu koor gi dikkee ma bañ a lot, waaye dafa war a sax su fekkoonte ne daan na lekk gu bari wala lu mu toll rek mu wàññiwaat ko, ngir bëgg buy dugg ci koor gi fekk na ay bis bu jëkk gi ci koor moom du ko man maanaam mu bokk ci fekkente ne dafa daan naan lu mel ne attaay ba bu ko naanee yëg na ne bu ko naanul boppam dana metti, ndax am na ñu muy def noonu muy excitant yi, lu mel ne café, lu mel ne gura ak yooyu yëpp mu wàññi ko laata muy dugg ci koor gi, nga xamante ne buy metti itam 2 fan 3 fan yi muy metti dana fekk bu duggee ci koor gi donte dafay metti itam du ko sonal lool. kon loolu dafay bokk ci waajtaay yi, ndax nekk ba dugg ci weeru koor ab jullit bëccëgu weeru koor mu bañ caa lekk muy lekk ci bëccëgu weeru koor wala mu cay naan te dara jotu ko, loolu dafa araam ci moom muy ab jullit. kon nag weer wi mu araamul ci yow da ngay fexe ba buy am itam mu am ca weer yooyu, waaye weer wi mu araam ci yow moom waajalal sa bopp. kon loolu dafay bokk ci ni ñuy waajale weeru koor woowu. su ko defee itam nag nga waajal ci itam nag ay tudd yàlla, jàngum alxuraan, jàng ay xasida, maanaam yooyu yëpp. bu ñu dikkee nag ci wàllu ay suukaru koor ak yooyu, mën nañoo wax rek suukaru koor bu fekkente ne dañ koy wax day dugg ci ñaari anam, waaye nag ñaari anam yooyu nag day daje ci benn baat buñ naan social. lan mooy social? mooy jàppalante, dimbalante ci weeru koor. ndax weeru koor dafa nekk weer woo xamante ne soo defoon benn sunu borom war laa fay 10 téeméer la lay fay ci tuyaaba. moo tax su agsee da ngay gis jullit ñi kenn ku nekk di def aw jiw woo xamante ne day bëgg jëf jooju muy def sunu borom ful ko mu nekk ay yiw yu bari, te sunu borom moo wax saabiqu ila maxfiratin rabbikum, ba tey itam mu wax wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun. su ko defee léegi nag jullit yi nag dañuy daw ci yu mel noonu. su ko defee ñuy seet lépp loo xam ne buñ ko defee dana waral seen tuyaaba fulandi, ñuy jëkkante di ko def. loolu nag moo indi ba ci suukar koor, muy suukar soosu nga xamante ne jàpp nañ ne koor bu agsee liy xeetu ci suukar nit ñi dañ koy bëgg, ndax day fekk sa yaram laaj ko.
ak fu manti doon rek mooy waral sax booy dog nga jël lu mel na tàndarma, ndax suukar si ñàkk ci sa yaram dañuy bëgg nga xëy suba ba jant so te amu ko nga jël foofu suukar soo xamante ne dana ko rempli nekk noonu ndox muy ak yu mel ne ay fruits yooyu dafa baax ci wér-gi-yaram rawatina ci ki woor. li gën a yées ci moom daal mooy yi nga xamante ne dafa diis lool ci moom te mu mel ne am na ñoo xamante ne loolu lañ bëgg, ndax lañ ci jublu mooy duñ gaaw a sonn. waaye nag bu dee ci wetu wér-gi-yaram moom yooyu moo gën. su ko defee léegi nag ca cosaan la ca asal ca cosaan la bu njëkk moo doon ñuy joxe lu mel ne suukaru koor, ndax dañu xam ne dañ ko fi soxla. waaye nag dafa mel ne sunu jamono ji ñu nekk moom loolu maanaam gis nañ ci ay soppiku. su loolu amee nag am na ñoo xamante ne xaalis la ñuy jël def ko ngir jox la ko nga seet nag yow la nga bëgg nga di ko jënd. waaye daal buñ xoolee cosaan li daal moo doon social bi ciy nekk, mooy sa mbokkum jullit mu woor nga yëkkati suukar jox ko wala nga yëkkati xaalis jox ko ngir mu mën a am lu mu dogoo, muy jàppalante giy feeñ te sunu borom digle ko te muy lu baax rawatee nag ci weeru koor. kon ba tey itam ñetteelu tontu li loolu lañ ciy tontu. baax na, jërë ngeen jëf. waaw sëriñ Mamour ba tey ñu ngi lay laaj ki nga xam ne suñu borom dafa dogal mënta woor, xam ne ne digganteem ak yàlla, digganteem ak tëraayu bàmmeel ak ni mu bëggee lislaam ak ni mu bëggee ko woor, mu daan woor ba mu yàgg am gàllankoor wér-gu-yaram, masalan lu mel ne estomac bu koy sonal nga xam ne bu xiifee biiram day yëngu-yëngu yu bari ba mu gis ne loolu da koy lor, mu xam ne moom koor gi da koy lor. te alxuraan ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. bu fekkente ne noonu la kooku su defee noonu wala mu am jàngoro jooju ñuy wax jabet, te ku ne xam ne ne jabet dëgg-dëgg jabet yi ëppante ni ay degré, waaye jabet da cee bari yoo xam ne li ko am mënut a xiif bu yàgg. ñu mel noonu ak beneen feebar bu nuroog ñoom suñ demee ba xam ne seen digganteeg yàlla ak seen tëraayu bàmmeel xam ne ni mënuñoo woor, ñooñu lan moo leen war, ñu war koo def mën a jot loolu, wala lan lañ war a def rek comme ñoom wóor ñu lan moo leen war ma la leen sariya teg. waaw si naal yu bu ñu dikkee ci sa ñeenteelu laaj mooy ñu mel ne ñi nga xamante ne dañuy woor te fekk mënuñu ko, ndax la tax mënuñu ko mooy wopp joo xamante ne da leen a gàllankoor wala moo tee ñu man ko. loolu nag liñ ciy wax su fekkoonte ne réewum jullit la mu yaate jullit, dañ lay wax ne la da ngay dem ci docteur mu xool la ba gis ne yow mii mënoo woor. waaye yow ci sa bopp du ñu bëgg nga seet rek daal di ne man daal mënumaa woor, ndax la ñuy bañ mooy nga topp sa bakkan léegi rek daal koy wax rek ñu daal ne kon dëgg la. kon da nga war a am témoin ci loolu, te mooy koo xam ne xelam day màcc ci loolu, mu am ci itam xam-xam. bu dee sunu réew mi nag moom li ñu jàpp mooy ki nekkul jullit moom bu la xoolee rek daf lay wax ne la déedéet loolu mënta nekk, ndax mënoo amee feebar bi ba noppi di woor. moom ñoom ci seen bopp même ki dara jotul sax dañuy jàpp ne wurta mën a toog ba jant so te du naan. moo tax ñu di ci sopp ki muy doon day nekk jullit boo xamante ne dafa ragal docteur ba noppi am xam-xam boobu. su loolu amul nag yow ci sa bopp yaay am ragal yàlla gu toll ne nga xam li sa bakkan àttan ak li mu man. bu la leeree ne yow mii mënoo ko, ndax sunu borom dafa wax na balil insaanu ala nafsihi basira, nit kenn gënu koo xam boppam. luñ la xam-xam yaa gën a xam sa bopp. su ko defee nag su boobaa nag nga am jom rek ni ko sunu borom waxee yaa ayyuhal lazina amanu kutiba
alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun mooy rek ndax ngeen am jom. kon nag jom jooju sunu borom da koy bëgg. su ko defee soo wooree te fekk na soo wóorul te fekk na da nga ko mënul da nga am ngànt ci loolu su boobaa sunu borom dara du la ko ca topp. bu boobaa nag dafay laaj bëccëg bu nekk da nga war a lelal ab jullit boo xamante ne dafa woor. lelal gi nag mooy da nga koy jox mu lekk ba mu suur. léegi mën nañoo xayma ne xanaa 2 téeméer de ku ko am da nga am lekk gi gën. lan mooy lekk gi gën mooy tey ji boo duggoon ci benn restaurant man nga faa laaj palaat boo xamante ne bu baax la waxunu bu yamaay. bu ko defee da nga ci mën a lekk ba yëg ne yow mi lekk nga féex nga. son bu boobaa lool nag dañ koy xayma kem réew mi nga nekk li nga xamante ne moo ëpp ca la nga xam ne ña ngi koy dunde wala boog muy lekk koo xamante ne mu bokk na ca palaat ya nga xamante ne ñoo gën a ràññ ko foofa. loolu daal lañ ciy teg. su ko defee léegi nag loolu su fekkente ne da ngay boole ndoo lépp nga joxe ndoo ko xayrun. su fekkee da ngay def juróomi fan yenn yu nekk itam nag nga jox kii bu ëllëgee nga joxaat kee bu ëllëgee nga joxaat kee ba tey noonu la. su fekkente ne da ngay jox kii itam bu ëllëgee nga jox kee itam ba tey noonu la. waaye lu mu ci mën a doon rek fexeel ba sàmmonteeg moom. loolu nag mi ngi war ki nga xamante ne moom daa mënut a woor ñu ne ko nag kon da ngay lele. sunu borom nag wax nga ko ci biir aaya bi. kon képp koo xamante ne daal moom jàpp nga ne mënoo woor te fekk wopp moo tax ba mënoo ko rek man ngaa dellu ci lelal googu mu dëppoo fi sunu borom di wax ne ay yaaman mahdudaat muy ay bis la yoo xam ne dañ koo lim muy moom koor. fa man kaana minkum maridan koo xam ne dangaa nekk di ko feebar aw ala safarin wala nga nekk ci tukki fa iddatun min ayaamin uxar sa tukki boobu bis ya nga ci am te wóoroo ko na nga ko leb ba beneen yoon nga fay ko bu fekkente ne feebar la itam. wa alal lasina yutiquuna fidyatu ta'am masakin koo xam ne dem nga nag ba mënoo woor nag ndax feebar gàllankoor mu leer ne lii dafa dëkk ak yow weer wi yëpp mën naa nekk te tukki woo tukki woo amoo ngànt loo xamante ne feebar bi 2 fan 3 fan rek la nga dog ko. lu dul dangaa mënul weer wi yëpp donte juróomi at la woon itam koor gu dikk mënoo mu ne kon bu boobaa fidyatu ta'am masakin daal nag ne fa man tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. su fekkoonte ne nag gis nga nag ne yow mii gis nga ne yow sa feebar bi mënu laa yàqal koor wala dara sunu borom nee na bu boobaa woor gi mooy gën. waaye nag loolu nag day ànd ak ragal yàlla comme niñ ko waxee woon. baax na jërë ngeen jëf. waaw sëñ Mamor mi ngi lay laaj itam ki nga xam ne bu wooree ba ngoon ba bëccëg lenn lu ne dana ko indi jënd ko indi ci këram teg dana jënd tàndarma dana jënd xaal dana jënd fruit li nga xam ne pomme ak banana ak yu mel noonu dana wut ndox mu sedd dana wut lépp nga xam ne maanaam moom bu dogee ba pare dana lekk ba timis sax du ko xaw a mën a julli waxantuma la ak naafila ak gee kooku tamit lan lañ ko sant mu di ko doxee. waaw tey si naa lu ñëw kon yow ci sa juróomeelu laaj mooy ñi nga xamante ne dañuy woor ba noppi lu nekk ñu bëgg ko jëfandikoo bu dog jotee nga xam ne ci bëccëg lu ñu romb rek seen xel da ciy nekk ñu bëgg koo jënd. ñooñu ba tey itam
sëriñ bi wax na ak ñoom ndax ginnaaw bi mu la waxee ne la amsik anin nazari lil araami wal masyi wa sam'i ma al kalaami na nga téye jàpp sa bopp ci xool lépp loo xamante ne lu araam la muy loo xam ne da nga koy dox wala looy dégg wala looy wax ba sax mu wax ne wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa surbin ulima lépp loo xamante ne sax yaa ngi koy delloo ci di ko xalaat maanaam muy loo xamante ne da nga koy xalam ci loo xamante ne baaxul nga di ko jeñeer ci sa xel sax sëriñ bi nee na loolu na nga ci téye sa bopp ba doo ko def mu ne wala tukassiri sughura wal futur mumtali al batni fa tuxramul hujur nee na boo demee bay xëdd sax daf laa wax ne la bul bari xëdd ba ndogu la itam bul ko baril su ko defee sa biir fees ba nga xam ne dana la xañub yoolu am na ñoo xam ne bu ñuy xëdd dañuy xëdd ba duñ amati fuñ ko def nga xamante ne bu ñu tëddoon wala ci bëccëg gi yépp dañuy mel ne dañuy xërñeñ ñi te xërñeñ ñi moom ku ne xam ne li koy joxe mooy lekk gu bari nga xamante ne bala ñuy mën a am jàmm rek loolu dafa dem ba wàcc nga xamante ne suba gi heure yu jëkk yëpp ci loolu ci la ñuy nekk ba def leen sax di sonal sëriñ bi nee na lekk gu mel noonu kenn waru koo def ci koor naka noonu itam bu ñu demee bay dog itam noonu la ñuy def ba nga xam ne pour ñu julli timis sax ay jafe-jafe lañ ciy am sëriñ bi itam nee na ndogu lu mel noonu itam nee na kenn waru koo def ci aji woor ji su ko defee nee na loolu dafay xañe yool bu bari wa kullu man amla batnahu taham wa aksara surba alayhi wal manam képp koo xamante ne feesal na biiram ci aw ñam baril ab naanam ak yi nelawam ci bëccëgu weeru koor sëriñ bi nee na fa innahu ma al bahimati stawa isfatahu xayrun kasirun fa tawa nee na kooku daal moog bàyyi ma yi ñooyam képp te na xam na ne yiw wu bari moom faat na ko moom kookee di def yooyu daal cee teg nag ne wa baxduhum yaakulu akalal baqari waxta futurihi wa waxta saxari am na ci ñoo xamante ne nee na aji woor lañu waaye nee na dañuy lekk comme lekkuk nag nin nag di lekke nee na noonu lañuy lekke moo xam bu ñuy dog la waaye moo xam itam buñ demee bay xëdd lay doon nee na ataa yakuna batnuhu saqila jiddan fa saara qalbuhu masqula nee na ñooñu day lekk googu ñuy lekk da leen di yóbbe dañuy dem ba seen biir yi day diis gann léegi tar lool ba nga xamante ne seen xol bi day mujj du soxla woo dara ci tudd yàlla ndax bu biir feesee fekk la koor ak ni mu jàppe yaram wi su boobaa doo man dara la ngay soxla woo rek mooy tëdd noppalu daal di nelaw léegi nag nee na loolu moo yées ci aji woor ji ndax lam lay xañ mooy an sikri rabbihi wa yaddahi siyam nee na day tax dalay gàllankoor ci ngay tudd sunu boroom ba taxaw ba nga war a taxaw lu mel ne di julli di naafila yooyu yëpp duutoo ko mënati sunu sëriñ bi nag ne ahsana allahu min al qururi wa kulli ma yaduru fi duhuri yàlla na yàlla musal ci képp koo xamante ne dafa waru ak lépp loo xamante ne itam nag dafay lore diirub jamono kon sëriñ bi ci xasida googu mi ngi ciy wax ci woor ni mu war a mel ñu ngi leen di jéggalu nag bu baax ci rawatina yéen doomi soxna yi ak yéen ñu ñuy topp te li ñuy wax itam nag ngeen gën na koo xam fopp waaye nag dafa am rek ay mbokk yu ko sàkku ci nun ñu di ci feeñal suñu yéene di wax ne lépp lu ci jub itam ci kàttanug sunu borom la waaye lépp lu ci dëng itam ci matadik doomu aadama la waaye ñu ngi leen koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu